te waxoon na jamono yee ci ginnaaw ci émission yi ñu fi defoon ci mbiri Farba ne la danañ ko woolu te dana ñëw te danañ ko téye Mansour mii ngay gis nii téye dem gii muy dem nii su àggee buñ ko téewut danañ ko woolowaat beneen anam te bu ñëwee dañ ko ci téye faaw moom dañ koy téye moom it ku ma la mas a wax ne la dañ koy téye bu àggee dañ koy téye ndax yëf yi dafa nekk ligne bu gudd ñi ko séqit yaatu yàlla dogal it mu am mbir moo xam ne dafa xaw a nësax ci seeni loxo te it ku xam réew comme ni ma ko daan leerale doxin mi mooy saa su lu bees ñëwee rek ñu doxewaat système bu bees lii nag li leen ciy noppal ñoom te noppal Sénégalais yi te noppal ñiy déglu mooy ku yor as tuut mu néew mu bari demal nga dem jébbali ji ko jébbal sa bopp yoon lu yoon def nga xam ne lii la yàlla dogal mu gën ñu lay lawte woolu nañ diw est-ce que danañ ko téye wala duñ ko téye ñoom buñ yoree alali réew mi xam nañ suñ ko yorut xam nañ li gën mooy même bu dul Mansour ku ci yor dara bu doon fukki dërëm sax demal joxe ko man loolu laa gis waaw